Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. BBC lu bees tàq wàcc na ci géew bi muy borom Baghdad Caro entreprise boo xam ne dafay jaay lépp loo xam ne jëm na ci xeetu caro bépp xeet boo ca bëgg nag boo fa demee ñu jaay la ko moo xam qualité européen yi Espagne Italie fii ba Inde jàpp Chine qualité boo ca bëgg boo fa demee ñu jaay la ko moo xam Carosol 60/60 Carosol 60/120 Carosol 30/30 Carosol grès cérame Carosol grès poli ak ay caro faïence yu rafet lool faïence cuisine faïence salle de bain ak façade bâtiment faïence patio am nañu itam ay salle de bain yu luxe yu méngoo ak jamono yoo xam ne boo bëggee sangu da nga dem sangu ji boo bëggula sangu itam da nga dem sangu ji ndax seenub taar foo ko natt rek weesu na ko am na fa ay chaise anglaise lavabo chasse flexible marque européen mbokk yi BBC borom Baghdad Caro seen gérant di Ahmadou Bamba Amar seen adresse ña nga nekk ca Kër Massar yoonu Sédiment ci wetu Jolof ci kan boo bëggee jokkoo ak moom wooteel ci 77 748 13 37 77 748 13 37 wala 76 748 13 37 76 748 13 37 wala nga jokkoo ak Serigne Modou Lay ci 77 203 04 75 77 203 04 75 mbokk yi BBC borom Baghdad Caro yamul foofu ndax kër la goo xam ne lépp loo fa soxla ci ay meuble salon chambre à coucher ay porte blindée marque turquie defal sa commande nu mu gën a gaawee diirub ñaar fukki fan képp lay am ñu indi la sa matériel na mu gën a gaawee kon nag mbokk yi kër gu taaru gu yanji gaa ngoog di BBC borom Baghdad Caro su ngeen àndee ak ñoom daal li ngeen di yittewoo ci wàllu caro te daan ko jéggaani ba bitim réew léegi loolu dafay dakk macha allah. ñu ngi sant borom mu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi wax a ngi nii joo xam ne yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon jëmale ko ci nit ñi kon ñun jullit ñu war koy bàyyi xel saa su ne war di ko settantal wax ne yéen nit ñi na ngeen am taqwallah na ngeen am taqwallah mooy na ngeen bàyyi xel yàlla ci ay ndigalam ak i tereem wax ne na ngeen rafetal sàkku bu ngeen di sàkku dara na ngeen rafetal na ngeen koy sàkkoo wax ne bakkan du faatu mukk te jotul wërsëgam bam jeex doonte mën naa yeex na waaye du faatu jotu ci ngeen kon bàyyi xel yàlla te rafetal lu ngeen di sàkku mu firi ko ni mooy jël leen li dagan bàyyi li xaraam xadis la boo xam ne baat yi bariwut mbokk yi waaye làmboo na li ab jullit war a xam ni ak jullit war a mel buy fàggu ndax dañ koo sant muy fàggu waaye dañ koo sant it mu xam ne moomul boppam yiliful boppam kon li jiitu ci kuy wuti dara lu mën a doon te sàkku rek la wax xëy na danañ ko gën a jëfandikoo ci kuy wuti alal waaye képp kuy wut ab cër ci àdduna rek dugg nga ci biir sàkku googu kuy sàkku nguuru kuy sàkku daraja kuy sàkku cërub àdduna kuy sàkku alal ñëpp dugg nañ ci biir wax jooju du islaam nee na yéen nit ñi na ngeen jiital taqwallah na ngeen fexe daal fu tere yàlla nekk bu leen fa kenn gis waaye fu ndigalam nekk bu leen fa wuute fu ñu wootee ndigal ku dikk na la fekk waaye fu tere yàlla nekk bu fa kenn dem bu fekk la dëgg-dëgg loolu mooy taqwallah ne it na ngeen rafetal li ngeen di sàkku gu rafet nag mooy nga bàyyi ci xel yàlla xam ne sàkku sabablu la ki la sàkkuloo dala am fu mu la jaarloo nga bàyyi ko xel sàkku ko sàkku lu rafet te it fi mu la jaarloo nga jaar fa waaye bañ caa xir-xir goo xam ne day mel ne boo ko amul àdduna tukki ndax da ngay sabablu rek dañ laa sabablu boo na fi bàyyi sa bopp yàlla waaye bul ci laal fu lu xaraam waxuma lu xaraam waaye lu lënt lu la leeru so nanga ko sori jullit bu ne war naa xam loolu ne dañ ko digal mu sabablu mooy dina yëngu yi yëngu di wut dara loolu yàllaa ko santaane waxuñu rek kenn ku ne toog fi mu toog yaa caaral na jóg la wax waaye jóg googu bu mu tax nga jàpp mukk ne moom rek moo lay may ab jullit du sukkandiku ci ay sabab day defi sabab ngir yàllaa ko digal waaye sukkandiku ci yàlla mi ko moom sant ko mu def sabab yi te it nag ami teggin sa digganteeg sa borom ami teggin sa digganteeg sa borom ci looy wuti lu ne am na fu mu wax ne na nga fa jaar kon jaaral foofu
su borom bi subhanahu wa taala waxee ne ku bëgg nangam na def nangam nga bëgg lool te defoo loola ñàkk teggin la ci diggante jaam bi ak borom te loolu waru ko. kon yoon yi ñu jaar lu ñu dafa jaar te bañ a ëppal bañ a yeesal te bàyyi xel bu ñuy wutit lu mu mën a doon ñoo xam ne la cay sa wërsëg yàlla nappi na ca. jaam bi lépp lu muy wut ci àdduna la cay wërsëgam ba ko yàlla bindee la bindaale ab dogalam ab digam kañ lay jeex waaye ci la bindaale li muy am ci wërsëgam fii ci àdduna loolu yàlla nappi na ci. mën naa yéex a ñëw ndax jubuluk su borom waaye nag nit ki du faatu jotu ca. kon ñu bàyyi xel loolu xamit ne kenn ku ne la nga yëngu looy dugg di ca kër këri guddeeg bëccëg mu jafe ci yow loolu ba jéggi dayoo xam ne du sa wàll. yàlla Muhammad alayhi salaam nee na jaam bi kenn ku ne ci noonu yàlla da lay yombalal li tax mu bind la saa boo nekkee ci loo xam ne bala yàlla bind loolu la bëggoon nga yëngu ci boo ci nekk day jàpp ne moo tax lépp loo dugg mu jafe gu jéggi dayoo xamal ne binduñ la ngir loolu bàyyi ko te wuti leneen. loolu ma di bàyyi xel alayhi salaam nee na ngeen bàyyi xel yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku àdduna ndax kenn ku ne la tax yàlla bind ko bu ci duggee day jàpp ni ci moom kon loo dugg mu jafal rek xamal ne dëdul sa wàll. loolu ñu war ko bàyyi xel te teg ci suñ kanam ne li yàlla bind ci noonu kenn mënu koo jël suñu at fu ñu mën a nekk dañoo fekk dig bu jeex mooy nit ki wërsëgam ci àdduna jeex feeg jeexut benn dërëm bu desee ci sa wërsëg doo fàttale ko. loolu moo tax mbokk yi ku ne ci noonu war rafet lu war a góorgóorlu ci loolu kon mbàkki maa ngi fàttali sama bopp di fàttali kilifa yépp ak way jur yi ak ñi nga xam ne dañu am ay cër ci réew mi ne njaboot gi nga xam ne sunu borom moo leen sàkk wéer leen ci seeni loxo am nañ ci warteef yu rëy. njaboot gi nga xam ne ñi ngi jànkoonteeg tartar yu bari di jànkoonteeg ay fitna yu bari ndax am lu ñuy bëgg tax ñuy bay seen bopp fu ne di dugg ci njaaxum yu ne loolu mën na bàyyi xel xam ne ku jabootee nit boo seetaanee ba mu dugg fu mu wërta dugg xëy na mën na ca am ay daan boo ëllëgee waaye yow mi ko seetaanee wala yow moo ko waroon taxawuti taxawoo ko boo ëllëgee da nga ko lay ak sa borom loolu it lu ma di teg ci suñu kanam la. te ndaw ñi nga xam ne tey ñi ngi dëgmal ñëpp bëgg génn réew mi wala boog ñëpp ci ñoom di ko jaare fu ne te ñoom ñooy yaakaari réew di yaakaari ëllëg réew mu taxaw mu ne ci ñoom lay sukkandiku bu ëllëgee ñu bari ci ñoom di faatu ñàkk seen bakkan ci anam goo xam ne jéggi na dayoo ña ca faatu wuti bàgg it seen mbir dara leeru ji ñii mën nañu dund goo xam ne mën nañoo tàggoog seen diini wala yaasu billaah mën nañoo dund goo xam ne jikko bëgg ko gërëmu ko ndax barab yi nekk moo laaj loolu kon yépp ay xutóoro moo ci nekk yoo xam ne njaboot gaa ngi koy jànkoonteel ñëpp a war a yëngu ko ngir saafara ko nag mooy fexe ba dajji reen yi ko fi indi nag ay mbir la bokk na ci yar bu matut ba yar bu amut nit buñ ko yaree ni ñu ko war a yaree ba mat sëkk la war na ci moom dana xam ne nit la dana xam ne yàllaa ko moom wërsëgam ci loxo bi yàlla nekk bu sabab lu jotee dana sabablu waaye ci yoon la koy teg waaye doomu aadama nag boo ko yërut moom ma la ñoo yam bu amee lu mu bëgg te amu ko mën naa tukkal àdduna ndax day jàpp ne da ko war a am ak lu mën a xew bu nekkee ci fitna joo xam ne bëgg na ca génn te gisul lu ko ci génne lu ne mën na ko def ngir génn ci loolu yar bu matee nag nit day doon nit xam ne àdduna ak i jafe-jafe ñoo ànd day neex di naqari fii it day xam ne jaarukaay la waaye dëkku fi waaye suñ ko yërul dara newut ci moom li mu bëgg rek lay xam lépp lu koy maye nopp na ngir wuti ko lu mu ko jural baax na loolu nag musiba la ci am réew kon ñàkk yar gi wala yar bu matul bi dañ ko bàyyi xel te loolu warte fu njaboot gi la te melokaan wi ñu wax melokaan munkar la te munkar dañ ko war a soppi kon soppi ko mooy dindi ko bi ci des teg giñ teg ci loxo yi nit ñi mel ne àdduna ak alal léegi mooy nattukaay ku ñuy tànn ci la li tànn ku ko am ñu teg la ca kaw ku ko amul kenn du la faale nattukaay boobu mbokk yi nattukaay bu baax nit jikko lañ ko war a tànn boo yor dërëm te sa jikko rafet nit ku nite nga ko war a jax ku ñu war a jax sol waaye bu ñu jàppee ne alal rek mooy nattukaay bi ku ko am daal yow yaa féete kaw ñëpp cër bu ñuy séddale yow nañ koy sédd ku ko amul doo doon dara loolu moo waral gone yi fu nañu fa bàyyi seen bopp ngir nañ am wàll ndax ñu teg leen fenn loolu nag kilifa yi ñi jaboote am nañ ci wàll ndax bu ñuy xiir seen njaboot ci lu mel noonu wutli alal ndax say morom dong ko fi am te xamul ne wërsëgu yàlla séddale la kenn ku ne la ci say wàll faw nga jotti waaye gëmloo leen ko di ci àtte nit ñi tax na njaboot gu bari dëgmal seen bopp loolu it lu mat a bàyyi xel lu mat a teg ci suñu kanam la bi ci des it am réew buñ demee ba ñu fa dëkk amatuñ ci yaakaar
kenn ku ne jàpp ne mënutoo faa tekki mënutoo fa am la nga bëgg mënutoo fa am jàmm moom réew musiba lay jur mbokk yi. te ñi yor réew nag war nañu bàyyi xel loolu fexe ba njaboot gi seen xel dal ci réew mi ñu jàpp ne ku fi góorgóorlu am dara waaye bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne mënatuñoo dund ci réew mi loolu it du mat a bàyyi xel la ku am cër ci wàllu googu war ngaa xam ne lii àdduna ji barab boo ñu jaar la boo liggéey ñun ñëpp dañ teewaat ci kanam suñu borom kenn ku nekk la nga séqoon yàlla teg ko ci sa loxo dana la ko laaj ku gëm loolu baax na ku gëmut it yàlla moom la waxoon dana ko def kon faw ñu teg loolu suñu kanam ku yàlla dénk njaboot ak nu mu la ko dénkee wala nga am benn cër ci réew mi yàlla teg ko ci sa loxo doon daajaar ci nit ñi boo liggéey sa borom dana la ko laaj loolu moom nit ñi war nañu ko bàyyi seen xel waaye bàyyi njaboot gi fexe ba seen yaakaar tas amatuñ yaakaar ci dund jàpp ne nañu wuti suñ amut buñ dee it baax na foofu bu ñu fa àggee mbokk yi lépp dana jafe yar dana jafe téye gone dana jafe te boobaa nag mbooleem ñi am ay cër ci loolu am nañ ci ab cër ci kanam seen borom loolu lañ koy bàyyi xel te xam ne njaboot gi njabootu suñu borom yàlla da ko teg suñuy loxo rek te kenn ku nekk bala yàlla dégg njaboot ku set la andil sant la nga fexe ba mucc ci sawara boo ëllëgee ku ci am ab cër na ko ci bàyyi xel waaye jàpp ne kenn mënu leen dara wala réew mi daal nii la mel fenn melu nen mbokk yi réew mu ngeen dégg mu jàkk nit ñi di fa daw di fa jëm waa réew maa góorgóor li fa liggéey ndax yàlla fu nekk mu dëkkal fa ay nit def na fa lu ñu mën a jariñoo loolu mën a yor ndax yàlla du bind ay jàmm den sànq yitte yi ña fa nekk ak seenu ñàkk yitte wala seenu yaafus nag mooy tax la fan dañ ko mën a jariñoo suñ réew yi réew ëpp koom-koom waaye nag jéego yi war ngir ñu génn koom mi njaboot gi jariñoo ko moom lañu defut moo waral kenn ku ne bay sa bopp fenn loolu nag responsabilité ñëpp la yàlla na yàlla boole dimbali. BBC lu bees tàq wàcc na ci géew bi muy borom Baghdad Caro entreprise boo xam ne dafay jaay lépp loo xam ne jëm na ci xeetu caro bépp xeet boo ca bëgg nag boo fa demee ñu jaay la ko moo xam qualité européen yi Espagne Italie fii ba Inde jàpp Chine qualité boo ca bëgg boo fa demee ñu jaay la ko moo xam Carosol 60/60 Carosol 60/120 Carosol 30/30 Carosol grès cérame Carosol grès poli ak ay caro faïence yu rafet lool faïence cuisine faïence salle de bain ak façade bâtiment faïence patio am nañu itam ay salle de bain yu luxe yu méngoo ak jamono yoo xam ne boo bëggee sangu da nga dem sangu ji boo bëggula sangu itam da nga dem sangu ji ndax seenub taar foo ko nat rek weesu na ko am na fa ay chaise anglaise lavabo chasse flexible marque européen mbokk yi BBC borom Baghdad Caro seen gérant di Ahmadou Bamba Amar seen adresse ña nga nekk ca Kër Massar yoonu Sédiment ci wetu Jolof ci kan boo bëggee jokkoo ak moom wooteel ci 77 748 13 37 77 748 13 37 wala 76 748 13 37 76 748 13 37 wala nga jokkoo ak Serigne Modou Lay ci 77 203 04 75 77 203 04 75 mbokk yi BBC borom Baghdad Caro yamul foofu ndax kër la goo xam ne lépp loo fa soxla ci ay meuble salon chambre à coucher ay porte blindée marque turquie defal sa commande nu mu gën a gaawee diirub ñaar fukki fan képp lay am ñu indi la sa matériel na mu gën a gaawee kon nag mbokk yi kër gu taaru gu yanji gaa ngoog di BBC borom Baghdad Caro su ngeen àndee ak ñoom daal li ngeen di yittewoo ci wàllu caro te daan ko jéggaani ba bitim réew léegi loolu dafay dakk macha allah.